fierté. waaw parce que daanoo na ci kaw Sénégal sax parce que daanoo ci kaw Sénégal mooy discours yeeg fii ñu ko yóbbu moo ñu ba sénégalais ñoom bu ñu gisee maanaam nii la gendarmerie nii la police nii la armée maanaam ni ci gis-gis ci sénégalais am léegi ak yéen ci amoon bokkul. parce que Sénégal moom bu daan gis ab police wala gendarmerie da jàpp ne kii nii. koo xam ne la dafa jóg di sonn ngir sécurité am guddi ak bëccëg. te léegi dañ leen di xool dafa jàpp leen ay adversaire te loolu politique say ñoo ko def te ñoom ñoo ñu gën a xam ñoom. loolu nag loo xam ne la ku ne sañoon na ko def ku ne mënoon na koo def ba mu des ki ñu jox xaalis bu bëri jox la sañ-sañ ak dogal ak décret rek lépp. ngay sañ a nommé am prérogative ci lu bare ci Sénégal yow ngay fexe bay liggéey loolu ci diggante population yi. ak force de l'ordre yi. boobu wut nekk sa jër. loolu daal soxna dem benn. ci gàttal ci tënk. mooy ñoom. guddi yi ñu toll ak jamono yi ñu toll adduna. kuñ fi nax dalaa neex. kuy nalawit dalaa neex. ñëpp yow nañ la nga xew itam ñëpp xam nañu ko. gis nga léegi jot gi nit daan def ngir jàng am xam-xam ak jot gi nit daan def ngir gëstu ngir am information daanaka boo ci daan def fukki at léegi boo ci defee at ak genn wàll am lu ëpp la ñu daan def fukki at di wut xam-xam ak information parce que léegi lépp jege na. lépp ouverture la am. lépp jege. internet. lépp koy jege nit ñi. très bien ki nga xam ne it jàng na ko ci njàng mu wóor mën na ko wax ci làmmiñ wu leer. mu mën laa leer balaa jant so loolu am na fi léegi. te sa téléphone dong ngay taal. moo tax jéem a ndax nit ñi ku koy def da ngay réeroog ñoom rek waaye du sotti. alors sëñ Modou ci beneen point boo xamante ni sànq junj naa ko xam naa ni ñeel na lu jëm ci procès bi nga xamante ni dañ koo nar a ibbi suba mu tukkee ci Ousmane Sonko dem dajale ay mandataire am ngir ñu dem jëlali ko li nga xamante ni moom moo di ay fiche de parrainage am ñu lànkal ko. loolu nag maa yaakaar ne soxna benn pièce nag da jaxawaam pièce boo xam ne doon naa ko éviter loo patriote yi waaye tàbbi nañ ci. piège la. xam nga Cheikh Yérim Seck dafa génn. Maïmouna Ndour. moo njëkk a génn ne moom gis na ci ab dossier confident. buy wane ne Ousmane Sonko nekk ci fichier bi. ma ne leen Maïmouna Ndour mii wax waxul dëgg. Maïmouna Ndour Faye journaliste waxul dëgg te balaa jàgg di ngeen gis Cheikh Yérim Seck mu ñëw ndax ñoom ñaar ay benn équipe lañ kii benn équipe la ma ne leen waxul dëgg li mu bëgg mooy préparer leen ba ngeen accepté nag génne nañ ko ci xam nga fu ngeen di mujjee mooy dugalaat leen ñu ci. maanaam Cheikh Yérim Seck ak Maïmouna Ndour Faye. waaw bu ko Maïmouna Ndour waxee jàkkaarloog El Malick Ndiaye. waaw ban bis la ko wax du mercredi. waaw mercredi ba ñu topp Cheikh Yérim Seck toog ci Pape Ngagne Ndiaye ne moom loolu am na gis na ko moom. xam nga la wax jubluwaay bi maanaam ñoom. jubluwaay bi mooy li ma bëgg a leer li xam nga lu jubluwaay bi. ñu accepté ñun avant ñu jël fiche de parrainage ñun nekkuñ ci fiche bi ngir ñoom buñ eggee buñ ne ñun nekku leen ci fiche bi loolu mu doon lu jéegoon bu yàgg. loolu la jógoon bi yàgg ñu accepté ko nag dès le début ñun bokkutuñu nekkuñu ca. xam nga yàlla bépp stress da ko joxoon yant bi. daf ne ko woon bu ANCAR xasee dakal àqara bi. da ko ne damaa bëgg woote bi. nga wootee doomi baay ak say doomi ndey. te bañ a wax ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ bu doon ko wax ñoom heure bii. dégg nga yow boo ko waxee sa doomi baay yi boo doon ko xëyee wax. ñoom ngoon danañ dem garam place dëkkandoo yi lañ ci fekk bu ñay gay wax leen ko ñoom bu ñu ñibbee dañ ko muy travailler ak seen xel bu subaa boo leen gisee da ngay fekk lépp nooy est-ce que xam na la baax mooy moom nga dégg Alaaji Malick ne da ko ne xamaatuhoo xul na fàttalub li jamihi wala tadduhu aba lahabin li leq di wal kasami ma ne bàjjenam moo ko ne waaye bokk gi nag booy woote da nga woo ñëpp ba mu des ak lii def ndax dalaa ba ñoon dem na ko dé yàlla ne naa ko ndax ñoo boo ko bàyyi ndax sama bàyyi moom sama bàyyi bokk bàyyi mu ñëw mën na ko yàllaa ma yónnee anaka solo arwaax na naar ñoom biñ ñibbee ku ne dangaa dem ci garam place ba kee wax ku magam kee wax xaritam ko dee mu tas màkk waa ji ne yàllaa ko yónnee te moom waxagut ak ñoom
léegi nag ñoom bi mu dikkee wax nañ ko fekk na ñoom déggoon nañ ko. accepté woon nañ ko. ba yàlla na ko léegi fasda' bimaa tu'mar wa a'rid anil mushrikiin. léegi nag ndiku na bu sa demee ba amul wax ko ñëpp ndax fi ne xibaar moom tasaaroo na. demal nga wax bi mu ko waxee nekkul lu bees ci ñoom. loolu la Maïmouna Ndour Faye ak Cheikh Yérim Seck ko doon préparé te réussir nañ ko d'une part. dañ doon baliser le terrain nga bëgg a wax daal. très bien léegi nag ni ñu ko réussir mooy ñun bi ñu demee di laaj fiche de parrainage xam nga lu ñu wax yéen nekku leen ci fiche bi kat dong lañ ñu wax ñun. xam nga lu ñu waroon a laaj. waaye léegi yéen war lan ñu fiche bi ñu gis ñu xam ne ñun nekkuñu ci. ak lii tax ñu ne néewuñu ci. au lieu que ñu def loolu xam nga lu avocat yi def. dem ca Ziguinchor na léegi ñun génn nañu waaye yu waral leen ñu nangu na ñun génn nañu fekk bi ñu ko wax sax xam génnewuñu. bi ñu koy wax naan ñu bukk leen. fi de génnewuñu. kon dañ doon tànte rek essayer ba xam moom bu jàll ni muy demee léegi am nañ réussite bu jàlloon ni muy demee te jàllagut ja jàllale guñ ñoom kon nag guddi tey ñoom mën nañ ko jàllale. parce que comme yow yaa ngi naan dugalaat leen ba dugal sa recours. ñu lay woo ci audience publique nga jël sa xel ko ci audience publique lan mooy am ca audience bi dèjà jamono boobu ngay dugal sa recours boobu yow génn ko ci fichier électoral boobu génn ko ci moom. man xam mais wax nañ leen ko sëñ Modou Asta. waaw léegi naka lañ la ko bokkatuñ ci fiche bi. très bien ministre de la justice ba muy wax sax dane looloo tax Ousmane Sonko du affaire mbirum. dañ koo àtte ba noppi mais contumace bi boo ci nekkee ca code électoral bi mun nañu wax mooy génnee nañ la ci liste yi. xam nga liste bi génnee nañ la ci fii Sénégal ci loi yi daf dul dañ lay wax ne la génn nañ la ci nga génn ci. du noonu de c'est-à-dire mooy soxna Aïda Mbène ki ñu jël ci entreprise muy liggéey du ñëw ñu ne ko jël nañ la. buñ koy dàq duñ ko wax dàq nañ la duñ ko wax loolu ci këyit lay dépendre loolu. dañ koy jox këyit yu wane ne moom jël nañ ko buñ koy dàq dañ koy jox këyit yu wane ne dàq nañ ko noonu lay demee. këyitu fiche yi boo du ci dugg dañ la ci dugal ci ay document boo ci génn dañ la ci génn ci ay document néewuñ ne sous préfecture bu Almadies bind na ko yónnee na ko Ousmane Sonko signé na ko lu tee ñu publier ko. maanaam daal kon yow ñàkk gis bi am na lu mu. maanaam dafa amul génnewuñ ko. tey sa xel. dañ koo génnewut. génneegul déedéet mais def nañ génn nañ ko ci suñuy xel ñun ne moom génne nañ ko. psychologiquement installé nañ suñuy xel na ñun c'est-à-dire yow nangu nga yow Aïda Mbène génn nañ ko. parce que yow dañ la ko wax donc. waaw parce que autorité yi yee ko wax. waaw wax gi nag du li koy dëggal parce que gis nga li tax ñu ne dañ koy génne dafa am benn acte bu définitif. moo tax ñu génne ko nee nañ te benn décision justice bu définitive ci ay papier gisoo ko man gisuma ko. publier te avant ñu koy nga koy gis tam il faut mu am certificat non appel. certificat non appel boobu noonu moom mënul am ci dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang parce que daa mënu see am mooy. moom def na appel moom Sonko. parce que dugal na requête. waaw bañ nangul ko. bañ accepté ko publier na ko nangul nañ la ko. foofu nan la fay jaaree nag léegi di la génn ci fichier ana këyitu ko wan këyit la ñuy jaar pour def loolu man jànguma loi waaye xam naa ne warut mën a demee noonu. mais nangu nañ ko ñun. problème mooy ñun dañoo topp portable yii. ci la ñuy nekk. le portable bu génn rek gëm nañ ko ak ku ko mën a joxe te du demee noonu dañu am loolu këyit moo koy wéral. mais avocat yi xanaa dinañ sukkandiku ci lu wóor wala ñuy dugal recours wala ñuy. avocat yi quelconque procès. waaw xam nga avocat yi. audience je dirais. très bien xam nga avocat yi ñoom. bis ba ñu ko àttee. ci 6 mois yi. ay koy barricade. ñoom dañu ni. am na ci avocat yi ku génn bu ma juum bu dul Maître Bamba Cissé. daal dina gone dem leen ngeen dindi barricade bi parce que leen lu waa mayiwu ko. parce que léegi ma gis ci tribunal ba loolu lu waa santaane lu leen neex lañ def moo ne appel am boobu am na lu mu jëriñ mooy booba. Sénégal def nañ lañ mën te nag loolu ma xamal la ci benn affaire. gis nga soxna Aïda Mbène nañ def benn recul tuuti.
muy DGE direction générale des des élections. dañ ab direction la. fan la direction woo moom direction bi. jokk ci ministère. ministère ban. bi yor kaaraange réew. l'intérieur. waaw muy Antoine Diome. léegi nag Antoine Diome ngay xool ci diggam ak Sonko ndax Antoine moom buy def ci Sonko day seet dëgg wala day seet ay caaxaan wala day seet lu ko neex wala day seet bakkanam du seet lu dul li neex bakkanam du seet lu dul li neex bakkanu Macky Sall du seet lu dul moom li koy musal parce que def na ñaaw te fu ne ci diggam ak Sonko nu mu mën a def pour caler Sonko moom dina ko def léegi nag xam nga lu tax mu koy caler ci situation yi mu koy caler moom Antoine Diome. wóoluwut justice yi ak magistrat bi. moom wóoluwul justice. wóolootu leen. Antoine. déedéet. lan moo waral loolu. voilà li tax wóolootu leen mooy am nay jamono ñu def benn dossier diffamation. defe ne ñoom terrain bi daal c'est-à-dire mooy miin nañ fépp ba lañ bëgg danañ ko mën am ci juge bi. biñ demee juge bi ak conscience am moom atteloo na ko dëgg mu ne Sonko yow yaa ne sawaay mii dafa jël 30 milliards ci Prodac mu ne ko Sonko di ko xool mu ne ko kon yow léegi ma indi ma ci firnde Sonko jox ko firnde mu ne ko kon tëj naa la 2 mois sursis xam nga dèjà kooku atte na yoon moom ne atte na yoon. Macky Sall ne juge bi juge Pastef la. ak militant yi ne woon juge Pastef la. déedéet loolu Sonko moo na ko wax ne Macky ko wax. apériste yi. déedéet apériste yi. yenn ci apériste. très bien léegi nag kenn ci apériste yi wala day wax na naar bu ndaw lu mu wax ci gàtt dëgg la ko déggee. léegi nag loolu lay xalaat ne maanaam juge bi comme ni ma la ko mën a misaala mooy juge dafa nekk ñaar. mooy juge bi moom buy àtte xoolu dëgg moom intérêt lay xool ci àtte bi rek. xam nga am na juge yoo xam ne tey àtte boo leen tegal lii soxna ay rembee. ñoom xam nga lu ñuy xool. àtte bi su ma ko àttee ba lan laa ciy amee. waaye su ma ko àttee ba lu ci dëgg di amee ñoom bindoo wuñ noonu. léegi nag léeg-léeg nag lañ cay amee. day dëppoog yoon. léeg-léeg nag lañu cay amee itam. day dëppoog ñàkk doon yoon. mooy juge bi dafa ñëw Macky Sall wala ñeneen ci ay autorité politique jox ko ay directive pour mu àttee nii mu xool xam ne àtte bi su ma ko àttee nii man dinaa ci am xaalis dinaa ci am oto dinaa ci am ay privilèges kon naa ko àttee nii Macky Sall mu nekk 2019 moom waru ko ne léegi not na Sénégal te day dem te day dem 2019 day gagné te kenn xamul kañ la fiy jógee te moo fi bokk nekk pour ma am jàmm. te am jàmm ak salaam naa ko defal lii parce que lii la bëgg. juge bii la Macky Sall di soxlawaat ci misaal 2024 juge bi toog ak conscience am ak i intérêt mu tegaat àtte bi daal ne Macky Sall yi ma doon àndal ba ki dem gars yi xeex nañ ko ba jógee ne te moom sax nee na day dem. léegi nag àtte lu favorable ci côté man arrangé tuma li tax arrangé tuma mooy moom day dem dama fay bàyyi te keneen kii ñëw amaana su ma àttee li may sant àtte bi ci kaw lay daal ci kawam lay dal te bu dalee ci kawam ëllëg mën na maa corriger kon naa àtte ànd ak kay di war a ñëw. parce que kii moom nee na day dem ndax man du ma daan du mën na ma ànd ak nit ba mu daan waaye du ma ànd ak moom di xalangu. même juge bu moo àtte wi. léegi nag juge bii nii. ñoom moom lañ wóoluwut ci 2024. juge bi war a àtte. waaw juge yi lañ wóoluwut xam nga lu ñuy bañ. juge yi dem ba tiim ko ñaara fay nekk koo xam ne boo nekkoon boo àttee dëgg ma rey la itam moom dëgg lay àtte. koo xam ne nag moom ci ay lay xool àtte bu ko àttee lan la ci amee moom li mu ci war a amee mooy comme Macky jeexal ndax nit ñi xeexal nañ moom ba mu jeexal kon man naa àtte li may arrangement bu ëllëgee su boobaa mu dëppoog dëgg ba tey. soo baa la ñuy ragal ma jox ko fichier parrainage mu dem collecté ay parrainage am ñu ne nañ def ay pexe pour jéem a contrôler justice bi mënuñu ko contrôler ndax ñun jeexal nañ. te ku am xel ci waxtu wii doo nangu ko ñoom duñ nangu ñun ñu contrôler ndax ñun pare nañ comme ñu dañuy gonte yi dem ki war a fanaan moom duñ ko digal li muy reere. comme mënuñu loolu ñun li am comme ay moyens. mooy DCE ñun man maa ko ma Antoine man maa fay digle maa fay daale. lu ma fa teg comme ay extrait comme ay directive dana jàll. maa ko jéem a kale fa parce que man naa faa kale te am naa yaqin na su ma ko fa kale mu kàddu. waaye su ma ko bàyyee ko fichier ba mu jàll ci fichier bi dem
def ay parrainage am ba déposé cour conseil constitutionnel mën na faa fekk juge yoo xam ne ñoom malgré mënaloon naa leen a contrôler démb waaye tey mënatuma leen a contrôler ndax fi situation bi ak contexte bi toll ndax man damay dem. te bu njëkk dañ leen doon wax naan ñoom àttekat yi nguur gi lañ àndal. waaw mooy li ma la wax rek. léegi nag seen ay bras armé lañ. waaw xam nga nguur gi daa amatut moo tax. mais jógee gu fi. kay mais jógee na fi xam nga lu tax mu jógee fi. moom fi jógee. nguur goo xam ne guddi yii nu toll man tey la lan tey du 5 ci weer. tey la 5 octobre. 5 octobre bu bëri ñoom duñ fi ne ñëwatuñ fi 5 octobre ba ñu jëm ku fi yàlla bàyyi du Macky Sall du doon sa président kii du nekk sa l'intérieur. léegi nag ñoom seen bopp la ñuy jooy seen bopp la ñuy défendre moo tax ñu dugg ci lii waaye lii problème mooy ñoom bañ demee xam nga lu ñu leen wax. nekku leen ci fichier bi képp lañ leen wax ñoom. ñu daw dem dangeen seetlu na dugal leen ñu. waaw ndax fa la Sonko bindoo. waaw dugal leen ñu ndax ñoom nee nañ génn nañu. léegi nag jamono ba mu da koy wax mooy ci misaal da nga maa dénk sa 1000 francs. yaa ngi dégg. ma def ko ci sama poche waaye dama ci am soxla nga ñëw ne ma sëñ Modou an sama 1000 francs yi ma la jox ma ne la réer na dégg nga ngay daaw ne ngay dem ci diw dem di karaam sëñ Modou lekk na 1000 francs yi fekk man bëgg lekk gu mu waaye amoon naa yéen lekk dama koy lekk. dama koy lekk parce que garawut ndax soo loo ma ci laaj 1000 francs yi bu ma ne woon 1000 francs yi réer na nga naan 1000 francs yi léegi laa la ko fi jox te si sa poche bi nga dugal bàyyi wala am poche yi. xam nga lu ma ci teg dama doon tooñ si 1000 francs ngi nii am. waaw waaye ñoom seen question yi dafa àggut maanaam question bi dafa àggul dañ leen a génne ñu ne waaw génn nañ leen kee war a mu leen waa ji wan leen ñu li tax ngeen ne génn nañ ñu ana liy war a ne Ousmane Sonko génn nañ ko wala wa booy dem tribunal nga dem tribunal noonu kat ñoom DC nee nañ génn nañ waaye ñun gëmuñu ko dañoo bëgg yéen ngeen la xoolal ñu ba xam génn nañ ñu. xoolal ñu rek lañ leen wax génne gi moom gëmuñu ko te it génnuñu man gëm naa ne Ousmane Sonko génnewu ko waaye su wax fi yeneen seen waxtu danañ ko jéem a génn ndax dox sol nañ ci bopp militant yi ne génn nañ ko. mais man avocat yi moo may jaaxal ndax ku ne gis na ni Juan Branco mi ngi derrière ki nga xamante ni moom moo di maître Bamba Cissé également mi ngi derrière. xam nga moom envoyé na Antoine Diome lettre ne ko ndax man damaa ñëw. waaw. di ko laaj di ko tàggu. léegi moom mu ñëw cim réew moom Antoine moom Juan Branco dugg ci Sénégal pour ñëw plaider si kañ la ko avocat daan def di ko laaj l'intérieur. waa léegi loolu daan am loolu tax daan am. léegi dawul am. kenn mësu leen koo gis. léegi sëñ Modou moo tax yéen lu ngeen mës a gis rek ngeen mais léegi sëñ Modou balaa ñëw yegg si foofu ndax am nga kóolu tekki ci àtte bi dana jaar yoon. déedéet. danañ ci am faveur. jàpp ma ko de li tax jàpp ma ko mooy gis nga liñ bëggoon ñoom ci wàllu influence ak psychologiquement ñoom loolu ñu doon luut moom ñoom am nañ ko fexe nañ ba ñun ñu def ci sunum xel na kee moom génn na bokkutul ci fichier bi fexe nañ ñun bañ nangu loolu ñu ñu fexe ñu ba dugal ñu ci kaay leen fii ci ñun layoo ko fi ndax dañ leen di dugal wala dañ leen di bàyyi ngeen ñàkk dugg. daañu leen ko defal audience publique yéen ñëpp ngeen fekk. nangu nañ nag wéeru ci seen ginnaaw wéeru ci seen ginnaaw ñu jël ay décision ñoom. dégg nga léegi wane gis moom jël na la décision ne la yow ay la yewen kan ndekete yow atte bi daa définitif mënatuloo bokk nooy def man daal li may wax daa mel ne ñiteekuñu ko ñun nangu li fi ne ñeen maanaam. maam jëloo takk benn buum daal suñu déjoué nañ leen daal. maanaam leen baal nañ leen ba am leen. très bien dañ ñoo téye daal di dem ak ñun te loolu laa doon bañ génne gi moo amul génne gi amul xam nga lu am te mu wóor ne am na. mooy joxuñ ñu fichier loolu moom am na parce que ki doon dem di wuti fichier. muy Bodian. moom nee na joxuñ ma. waaye nag nee nañ ñoo nangam a tax ñu joxuñ ma waaye nangam ji tax joxuñu ma ñoom firndeel luñ ma ko ci këyit na jox nañ ma ne lii tax joxuñ defuñ ko. wala li ma doon bañ mooy nit ñi waxtu bu ne nit ni yow da ngay éviter mu lay fonto surtout ci wàllu xel. gis nga xel maanaam borom xam bi Imam Malik dafa waxoon ni. mépp xel muy dund wuru ko lekk nee na xel mi dee rek la xel mi dund mën a lekk
waaye nag xel muy dund xel muy dee wala muy dund mënul la rek. mooy ñoom bi ñu ne Cheikh Yérim Seck bi ñu ne Maïmouna Ndour Faye wax na ko El Malick. boobu maa ngi toog ci man a leen wax bii mu wax patriote yi seen bëri problème ñoo ko koy coupéel ñoo ko koy publier ñoo ko koy partager. kon erreur bi daal ci ñoom la. ci ñoom rek lay doon. ci gaaw a gëm gi. waaw gaaw a gëm gi te waxul dëgg te léegi xam ki ngay jox source te Ousmane Sonko wax na ko ba tàyyi déglu leen ma man wax na ko ba tàyyi fii biñ ne France 24 nee nañ seetaan am nañ 1 million 500 de vues ci benn une heure de temps Macky Sall am na fa benn interview 1 an mënul dem fenn loolu lan la servir Ousmane Sonko après bi mu génn wax na leen ko ñu ne ci loolu ne ci di plus naan 1 million 500 di ko publier après lu mu lay servir nit ki bala ngaa dugg ci mbir yéen bi ne min husni islaamil mar'i tarku ma la yaanihi mais dafa bokk ci nit ki mu rafet l'islam mooy moom mu bàyyi lu ko amulul benn njëriñ mooy ngay ne ci benn loo xam ne amulul la benn importance nga fekk ci benn 1 million 500 de vues et cetera naan kii lii kii laa kii la loolu lan la ko servir xam nga lu amoon importance mooy am fulla ak fayda ji waa Casamance amoon ba ne kii kenn du ko jël si par li ñuy wax kenn du ko jël si. ci li ñuy wax mandat d'amener bu juge di joxe. loolu solo. loolu mooy solo mais solo du pertasel ko. léegi. solo mooy mu ne ci prison bi nan la ñuy def génne ci prison bi. solo mooy dañuy bokkoo ci présidentielle comme tout le monde. waaye loolu mu Maïmouna Ndour Faye ci waxe Maïmouna Ndour Faye moo xam ne yow xam nga ne moom jërul kenn muy dóor sa muy duma sax léegi nga naan waa ndaw si moom bon ndaw si kay moom dañ koy def nii dañ koy def naa nga jox ma ko man ci walla ko yéege nga def ko ci sama xel ma tëdd nelawaale ko ma jël ko partage ko ay damit partage ko keneen ñun mooy nekk suñu débat moom nag muñ ci leneen lu mu lijjantiwaat loo xam ne bu diggee bu la ko joxaatee mu nekkaat sa débat soo demee ba débat bee sedd mu joxaat la beneen maanaam daal Sonko dañ ci liñ ca jublu woon am nañ ko au moment où ñenn ñi sax ñu ngi wax que ne am nañu am problème ak justice te jox nañ leen seeni fiche dem nañu ak moom. maanaam même traitement bi équitable. li tax du équitable mooy Antoine Diome buy traité Sonko du ko traité ci dëgg du ko traité ci yoon parce que Antoine Diome moom mbirum Sonko moom xamu ci maanaam lii la loi santaan xamul lii la loi ba xamul lii la loi xam nga lu mu ca xam. lii la ca Macky Sall bëgg lii laa ci bëgg lii laa ci def waaye du ñoom ñoo ñuy tànn kuy bokk ku dul bokk. xanaa li nga fi expliqué. ci Antoine Diome bu njëkk a gis. xanaa mooy benn liste titulaire. ne bokku leen ci histoire Sénégal mas ngoo gis. ci Antoine Diome nga njëkk a gis mu dagg li ñuy wax benn liste suppléant ne bokkutuñ ci histoire Sénégal ci moom nga njëkk a gis. ci Antoine Diome nga njëkk a gis mu taxaw Touba dañoo dagg fii ay Thio. ñooñu police technique tànn te du dëgg ministre de l'Intérieur fii Sénégal li fi daan am. xooloo ko mel ni Ousmane Ngom daana def nag ay attaque yu agressif sax nag ci ko opposant bi waaye nag kàddoom moom. daw ko fooyee de xalaatal l'intérieur Abdoulaye Daouda Diallo néew fi l'intérieur. bàyyi la xel loolu ma la wax. Aly Ngouille ñoom ñëpp kenn ci yërëmut Sénégalais te lu leen ndax def waaye ñoom ñoo ko tane fuuf ndax ñoom seen ñoom daanañ jéem a crédibiliser seen bopp daal ci ay wax. kon da nga jàpp ni ay waxam amatul amul parce que wax lu dul dëgg moom dañ ko mën ci wax. léegi sëñ Modou man lii boo ko waxee yëpp xanaa dafay tekk ni kon yow jàpp nga ni Ousmane Sonko kon jarul ñuy def benn jéego ndax du mën a bokk. déedéet écarté nañ ko écarté nañ ko te dana bokk xam nga lu ñu war a def. moom mooy li nga wax mooy débat bii ñu posé nii. ñu génnaat ci liñ dugg nii dañ ci war a génn. Actimel, c'est pas seulement pour ces milliards de ferments Alcazi que je le bois tous les matins. Perso, c'est pas parce que je le trouve trop bon ou parce qu'il tient dans ma poche. Je le bois chaque jour pour ses vitamines D et B6, pour prendre soin de mes défenses immunitaires. Actimel, le petit geste immunité des bonnes journées. liñ dugg nii dañ ci war a génn maanaam liñ dugg si mooy ñun waaye jërë génn nañ d'accord nañ dem ca Ziguinchor ne waaye dugalaat leen ñu
xam nga maanaam dem gi ñu war naan audience publique loolu doo ko jar bokk naa bokk looloo ji audience publique. dañoo def recours moo tax ñu. defal léegi loolu jar na audience publique xamul tax ñu wax ko ci seen journaliste saaru ne audience publique lay doon dañoo bëgg bis boobu loolu nekk information ñëpp bu jóg toog taxaw takk ko patriote na ci adduna bi. Juan Branco moo ko publier kat ba wax ne patriote yi nañ ko teewee si. waaw li ma la bëgg a leeral foofu patriote léegi bu ñu fa teewee. juge bi ne ma génne nañ ko ci liste électorale parce que nanga ma tax mënatu caa dugg après lu muy jariñ patriote yi lan lay sëre patriote yi lan. décision justice da mënuñu ci dara. waaw lu mu leen jariñ kon boobu woote lan lay jariñ. man maa nanguwut ne Sonko génn na. ci loolu foofu la ñu waroon génn. c'est-à-dire maam problème mu Sonko du bokk gii lañ bëgg yéen ngeen nangu ko te pour ñu nangu ko procédure la ñuy jël boo xam ne ci lañ leen di jaaral ba ngeen accepté ko. loolu nag ngeen di daw bu leen ko nangu. parce que Sonko feeg nanguwu leen ne yéen ñi bëgg ma bokk feeg accepté wu leen ne du bokk kenn mënu ko tee bokk feeg accepté loo kenn mënu ko tee bokk. parce que bi ngeen toogee ne Sonko di dem prison te muy dëgg ci yéen mës a dem prison te def nañ lu gën a garaaw pour ko yóbbu prison te demal prison bi ñu demee ba ngeen accepté na nag mën naa dem prison ba nga prison tëdd loolu ci yéen la dépendre waxoon na ko sax moom loolu laay wax man. maanaam daal li bu échecgee seen côté la échecgee daal. c'est ça la vérité. léegi sëñ Modou Asta dafa nekk sànq sax xaw nga ko. sof tuuti mu jëm ci lettre bi nga xamante ni Branco bind na ko di sàkku ci ministère de l'intérieur wala laaj ndax am na autorisation pour ñëw parce que ku ne fàttaliku ne Juan Branco ni mu fi génne sous contrôle judiciaire la ci mandat d'arrêt international bi ñu ko doon toppee yow nga ne ban gis-gis nga ci am di càkkuteef boobu. sous contrôle judiciaire pour nga xam ne ñoom loi man daal seen loi yi jaxal na ma sous contrôle judiciaire bañ ko defee Sonko lu ñu ko wax indi sa passeport munoo dem. kee xubaan ñu ne ko yow sous contrôle judiciaire ñu ne ko am sa passeport génnal réew mi te même sous contrôle judiciaire loolu loi la moo tax loi yonent rek moo ko xam moom rek moo ko mën a àtte ku dul moom loo ci def tappale ci. parce que ñoom jël nañ benn sous contrôle judiciaire ne ko Sonko. yow kat dañ laa def sous contrôle judiciaire indi sa passeport mënatu la dem fenn yow kat Branco dañ laa def sous contrôle judiciaire am sa passeport fu la neex demal loolu mooy lan sous contrôle xaa baat ba ci tubaab fi day tudd kon maam yow da ngaa ne ci suufu yoon mu lay xool ci wàllu justice te bul dem fenn xanaa ko Branco moom loolu bokkut ak si sous contrôle judiciaire xanaa day yaar day signifier deux. léegi nag kañ nga daan gis avocat buy layol client di déposer maanaam lettre fa mu jëm ne ndax man damaa ñëw ku ko mas a gis Ablaye Wade du jógee ne fii layoo yi France te mosu koo def. ci mu fi génnee la. léegi ni mu fi génnee naan la c'est-à-dire mooy génn la wutoon def ko sous contrôle judiciaire. ndax daf fi duggoon illégalement. Sénégal jàpp ko déedéet Sénégal dugg fi illégalement de xam nga fu mu jaar. ci ndox mi la jaar Sénégal loolu terewuñ ko jaar ci ndox dugg Sénégal kenn terewu ko. mais amul woon pour dugg Sénégal. déedéet Sénégal laa la wax ma ne la jaar pour dugg ci ndox loolu kenn terewu ko te bu fi duggee sax illégalement c'est-à-dire mooy kooku doo ko jël di ko yóbbu prison tubaab bi boo duggee seen réew illégalement buñ la jàppee duñ la yóbbu prison de dañ lay rapatrier moom lañ ko yóbbu prison. seen réew yam dëkk dama ko faral di wax moom day nit dëkk ci réewum nit dëkk ci réew moo xam ne ña ko yor ñoom dañuy traité nit comme nit ñi traité nit ñi. biñ ko bëggee traité moom Juan Branco. nunu nit ñi traité nit réewam dëkk ñu réewi nit mbargal d'accord ñoom moom dañ leen ay la yowen nag nit la te ñun ni ñuy traité nit mooy ni ñuy traité nit ñi yéen yéen a yor nit ñi di leen traité ni ñu traité ay nit muy jàll mais loolu duñ ko def bàyyi leen ko mu ñëw. defu leen dara te muy dëgg. léegi nag. kañ la daan ñëw ne moom day laaj si xool si maanaam ne daa bëgg a dugg fii pour défendre benn procès. te ñoom mi ngi sous contrôle judiciaire mandat d'arrêt international. yow lu yombalal na leen ko koy nañ ñu ko ñëwal bu dikkee ñu mën koo jàpp. loolu kay ñu jàpp ko ci jamono jàppoon nañ ko kay jàppoon nañ ko kay day bopp bi der bu tàng rek ñu wàcce ko mu dem.
léegi daal amoo yaakaar ni dina am réponse bu favorable ngir mën a. man daal li ma leen dox soxna Aïda Mbène mooy bu leen topp ci Antoine Diome wala Macky Sall wala justice sénégalaise ñu leen tracé. déedéet amoon ngeen kilifa gu ñu wax Sonko. am ngeen nit ñu leen bàyyee. te mi ngi wax di yóbbante ci yéen di jox di wax ngeen di dégg. la mu leen wax man li ma gis mooy ngeen dox jëm ca loolee. ndax Sonko mësula d'accord ak Macky Sall ci lu doon tarfatal xëy na mësula d'accord ak Antoine Diome ci lu doon tarfatal xëy na kon ñoom bu ñu leen bëggee conduire jëme leen ci ay projet de judiciaire tam leen man de pour man Sonko génnut pour man mu nga ci liste wa waaye comme nangu nañ ñu ne moom génn na dugalaat leen ñu lay la mais stratégie plan B C D bi nag loolu plan C du plan B BCD parce que dem nañ ba retiré ay fiche teg te ni moom moo di doxal a contourner li nga xamante ni moom moo di doxal empêché candidat yi d'ailleurs tey li ñu xëyee empêché candidat yi d'ailleurs tey ñi bokk ci parti bi nee nañu ñi bokk ci parti bi nee nañu kenn parrainé kenn bu ñu parrainé kenn bu kenn parrainé kenn ba ñu xaar ba àtte bi féete boobu ba ñu xaar ba àtte bi féete boobu kuréel itam lu concerné parti bi la kuréel itam lu concerné ñoo parti bi dajaloo ci seen i biir nekk wala seen ñoom xamaa ñoo dajaloo ci seen i biir nekk wala seen biir nañ yi la ñuy def loola man consulté wu ci seen nañ yi la ñuy def loola man waaye bu ñu jàngatee les faits waaye mooy ñoom jàngatee les faits jël nekk 5 mooy ñoom fiche de parrainage am tegtalewut ne ku jël ab fiche am tegtalewut ne ku jël ab fiche direction yow ab direction yow candidat la candidature waaw candidat la candidature candidat nga valable parce que man naa ko ne yow candidat nga voilà parce que man xam naa ko jëli te boo ko jëlee su ma remplir man nañ maa jox te boo ko jëlee su ma remplir te yi ngay remplir pour mën a am sa fiche yi ngay remplir bokku ci pour mën a am sa fichier dégg ay tubaab bokku ci te yi ñuy remplir pour dem ci ay présidentielles dégg ay tubaab te yi ñuy remplir pour dem ci ay présidentielles dégg ay tubaab da cee bokk te man dégg may tubaab xam nga ma dafa baax kon man su ma demee man dama am xam nga ma dafa baax parce que kon man su ma demee man dama am pour yow nga mën a doon parce que li ñuy laaj parrainage pour yow nga mën a doon bokkut ak li ñuy laaj pour nga mën a nekk présidentielle maanaam bokkut ak li ñuy laaj pour nga mën a nekk présidentielle maanaam jëmmi parrainage daa bokk ci benn conseil constitutionnel mooy àtte amal say parrainage amal say parrainage amal valablement ci mboolem ñu ko soxlaa ci ko am ay parrainage ci mboolem ñu ko soxlaa ci ko am ay parrainage man nga am lépp dara bokk présidentielle man nga am lépp dara bokk présidentielle ba dem ba conseil constitutionnel xool na la nga dem ba parrainage moom baax ba dem ba conseil constitutionnel xool na la yow sa parrainage moom baax na mat na waaye luñ doon laaj indi nga ko ñetti yoon waaye déggoo français xam nga la moo tax léegi ñu bëgg gëmal nit ñi ne ñii dañoo jël seen parrainage moo tax léegi ñu bëgg gëmal nit ñi ne ñii dañoo jël seen parrainage parce que jëli parrainage moom fu ko bëgg mën nga dañu jëlee parrainage parce que jëli parrainage moom fu ko bëgg mën nga ko léegi nag loolu li ma ci jot ne moo leen ko tax man nag léegi nag loolu li ma ci jot ne moo leen ko tax a def benn stratégie politique la boo xam ni benn stratégie politique la boo xam ni suñu leen jëlee ñoom ay la yéwén ne leen songu kat ay la yéwén bu bokkul nag léegi kon fan li ci reñ la bëgg mooy léegi kon fan li ci reñ la bëgg mooy li jox fas seeni loxo toog bu ko defee ñoom fas seeni loxo toog bu ko defee ñoom terrain bi li wër ci ñoom mooy ñooy dem laaj ay parrainage li wër ci ñoom mooy ñooy dem laaj ay parrainage ñooy nekk ci débat public ñaa pour ñu empêcher loolu ñoom il faut ñu dem empêcher loolu débat politique bi il faut ñu dem débat politique pour débat politique jël seen parrainage war na seen politique pour demaat jël seen parrainage war na seen parrainage ci carte Sonko suñuy carte nañ mu leen parrainage ci carte Sonko suñuy carte loolu nag boobaa ab lijjanti lay doon da baa ñuy egg ca loolu nag boobaa ab lijjanti lay doon da baa ñuy egg ca fa ñuy lijjante pour man par exemple fu ñuy jaar maanaam par exemple mooy fu ñuy jaar maanaam waaye lijjanti mooy jot nañ seen parrainage laaw waaye lijjanti mooy jot nañ seen parrainage laaw bëggoo ñoom ñi bokk ci Pastef defutoon bëggoo ñoom ñi bokk ci Pastef defutoon ma def sama parrainage kenn
man sëñ Modou sama parrainé kenn walaay waxe te man dinaa leen parrainé ñoom ñi parce que ñoom ci turu walaay waxe te man dinaa leen parrainé ñoom ñi parce que ñoom ci turu parti bi loolu lañ doon xañ gaay ñun les militants loolu lañ doon xañ gaay am ñun les militants maanaam wala ñun sympathisants yi ñoo am bëgg-bëgg Sonko maanaam wala ñun sympathisants yi xam ne ñoo am bëgg léegi ñu teel ñu génn loolu la Antoine doon essayé loolu la Antoine doon essayé du DCE Antoine la Antoine moo téye fii sa parrainage bu DCE Antoine moo téye fii sa parrainage léegi nag dax ñoom ñu téye ko léegi nag baab diggante dax ñoom ñu téye ko nañ teg bàyyi ba décision baab diggante ñu ne léegi nañ teg bàyyi ba leen rek la si bi yàlla comme avocat yi def nañu jublu leen rek la te ñun comme avocat yi def nañu recours buñ am te ñun mbiri bu ñu wutal suñu bopp buñ am te ñun mbiri bu ñu wutal suñu bopp bu jëndee bëgg Dakar Sonko dafa sori ginnaaw bu jëndee te moom mooy borom Dakar moom Sonko nañu bàyyi moom mooy borom Dakar moom Sonko nañu bàyyi bu wóor ñu ne maanaam wóor ñu ne maanaam fii c'est parrainage wóor ñu ne maanaam mënatu koo jot fii c'est parrainage mënatu koo jot waaw ginnaaw bi loo yaakaar ni moo war a mën a doon stratégie bi loo yaakaar ni moo war a mën a doon stratégie lu kenn xaarul woon stratégie ay plan B lu kenn xaarul woon ndax ay plan B C D ndax dañoo ñëwoon ne Sonko ndax dañoo ñëwoon ne Sonko loolu jox mooy dëgg waaw loolu layu loolu jox mooy dëgg waxoon soxna ca DC am na ko dem ca DC te waa DC ñoom xam nañ ni kii di wut fise te waa DC ñoom xam nañ ni kii di wut fise du yàgg moom xam nañ ko même ki koy wut si xam na ne moom du doon candidat ñoom xam nañ ko même ki koy wut si xam na ne moom du doon candidat parce que li tax mooy candidat yi dañoo nekk parce que li tax mooy candidat yi dañoo nekk daf daa bu xam ne bi mu diggee DCE daf daa bu xam ne bi mu diggee parce que walaabal na ci moom man ko am naa ko di wut si candidat parce que walaabal na ci moom man ko am naa ko wuti bu ëllëgee ngir ca déwén jëwal déwén jéeg ñu ne ma masoon na maa bokk ci déwén jëwal déwén jéeg ñu ne ma masoon na maa bokk ci demoon DCE wala mas naa ngir dem jële ci fii sa parrainage ngir dem wuti ci candidat moom mbiram foofu dong la ko yemal ngir bëgg nekk candidat moom mbiram foofu dong la ko yemal maître Mame Adou Gueye defu ko fi woon te bari na maître parrainage Gueye defu ko fi woon amul ay parrainage dana fii sa parrainage déggu ko ci fenn amul ay parrainage déggu ko ci présidentiel kooku acceptif am ni nga noonu kooku accepté aussi itam keneen beneen candidat bi mooy ki nga xam ne aussi itam keneen beneen candidat bi mooy ki nga xam ne moom dafa dikk di wuti ay parrain day dikk di jël bu ci jógee itam moom doon dem présidentiel waaye bu ci jógee itam xam ku muy wër doon dem présidentiel dox koo jóg ne man xam ku muy wër ki ñëw te damay dem présidentiel dama wut ay parrainage te damay dem présidentiel pour moom mu mën a nawloonte ak yow ne man pour moom mu mën a nawloonte ak yow ne man candidat laa bàyyi man samay objectif wéeru ci sa bàyyi man samay objectif ngir boo ëllëgee boo doonee président ci li ngay laaj buñ la ko jox ngir boo ëllëgee boo doonee président ci li ngay laaj buñ la ko jox nga boole ma ci liggéey ba ma comp kooku looloo ko tax a jóg li leen boole kooku looloo ko tax a jóg am ci keneen koo xam ne moom mi ngi wut ay parrainage mi ngi wut ay parrainage ne moom day wut dem ci ay présidentiel ne moom day wut wóor na ko ne moom ko am te dem présidentiel wóor na ko ne moom Khalifa Sall dina am ay parrainage xam nga Khalifa Sall dina am ay parrainage Karim Wade dina ko am Amadou Karim Wade dina ñoom ñett ñëpp duñ doonoo président de la République dana ko waaye ñoom ñett ñëpp duñ doonoo président de la République waaw xam kenn doon président waaye li tax ñoom kenn doon président mooy ñoom ñett ñëpp li tax waaye li tax ñoom ñi ma ko organisé mooy ñoom ñett ñëpp li tax am na ci wax ne wóor na ko ne xam nañ ne waaye moom li mu bëgg mooy te am na ci wax ne na bokk ci course bi waaye moom li mu bëgg mooy boo demee ba ko jël na bokk ci course bi ah man kat bokk naa ci boo demee ba ko jël pay mu ne ko ah man kat ñëw jàppale la ci deuxième course bi teemaa ñëw jàppale la ci deuxième course bi ngir boo jëlee réew mi defal ma lii troisième beneen candidature na mooy kii ñëw di présenté wu beneen candidature na mooy kii ñëw di présenté wu te mu xam ne mën na ko am ay parrainage te mu xam ne mën na ko am mën naa jàll DC mën naa jàll kuy conseil fa war a wul maa mën na ko gañe fa war a wul maa mën na ko gañe foofu quatrième candidature bi loolu signifie wut ne ku jël parrainage rek wala fii c'est parrainage signifie wut ne ku jël parrainage rek wala fii c'est parrainage président bëri na si da ngay dem présidentiel da ngay dem président foofu parrainage sax duñu am quoi duñu mat rek foofu parrainage sax duñu ko am kon bu kenn ne ñii jël nañ ay parrainage pour ay plan kon bu kenn ne ñii jël nañ ay parrainage du loolu plan B plan C plan Z loolu déedéet du loolu benn mi ngi tënku ba tey ci stratégie mi ngi tënku ba tey ci stratégie bi terrain bi ñi ci pouvoir bi terrain bi très bien loolu la leer lu tënk nga wax yëpp
waaw sëñ Modou damaa bëgg waaw interpeller la ci benn mbir parce que ku ne xam na ni nag am na coow lu parce que ku ne xam na ni nag am na coow lu fi du bëri sëñ Bass Madiambal Diagne sëñ Bass loolu nag Madiambal Diagne ban jàngat sëñ bi loolu nag ci ban jàngat lañu ci def kàddu yooyu noonu ci vidéo kàddu yooyu noonu ci vidéo boobu ak Serigne Bass ba loolee yaatal nañ ci ba loolee yaatal nañ ci réew mi Ousmane Sonko bu jëlee Touba mën naa ami jafe-jafe Touba mën naa ami jafe-jafe loolu ñàkk pas-pas loolu ñàkk pas-pas la loolu ñàkk pas-pas la ak xam mooy Serigne Touba la mbirum yàlla la ak xam la dafa am ak xam mbirum yàlla la wal jaxala kalimatul lazina kafaru rasulullah wal jaxala kalimatul lazina kafaru rasulullah waaye wa kalimatul daf ni bay laa yóbbal xiyaamat sama kàddu dal daf ni lu dëgg ci bay laa yóbbal xiyaamat sama kàddu ci kaw la jëm lu dëgg ci suuf kon kuy gëm ne ci àdduna nit ngi fiy gëm ne sax bopp ci àdduna ay tànkam nit ngi fiy dund sax bopp moo am pouvoir bu ko mën a moo am jàppale dimbale ko ba mën a empêcher mbirum sëñ Touba sax jàppale dimbale ko ba mën a empêcher mbirum sëñ Touba kenn mënu ko sëñ Touba nit mënu ko loolu kenn mënu ko nit ñoo wax ni faaraqtu ibliisa wa jamii'al mafaasid faaraqtu ibliisa wa jamii'al mafaasid wa bismillaahi rahmaani man tàqalikoo na maag man luy yàq ak ko yàqale tàqalikoo na maag gëm ngeen loolu yàq ak ko yàqale est-ce que gëm ngeen loolu gëm naa ko man de gëm naa ko man de ba Sonko ñëwoon ne ma li ma tax a jóg mooy man bu ma doonee président yàq li ma tax a jóg mooy dinaa ko fal dinaa ko yàq Touba dinaa ko fal dinaa ko ba mu xam ne moom ku dut moom sax mënu ko ba mu xam ne moom ku dut moom sax mënu ko gis nga am na ñu doon gën a paysan ñoom ñoo xam ne bu ñu fay nekk gis nga am na ñu doon gën a paysan ñoom ñoo xam ne bu ñu fay nekk démocratie fii Sénégal am fi woon seen démocratie fii Sénégal am fi woon tubaab bi lan moo doon suñu objectif xanaa ñun luñ gàtt xel tubaab bi lan moo doon suñu objectif xanaa ñun luñ gàtt xel dafa wax ne way seem gor bi gën la seen kafaru suñ jubaa dafa wax ne way seem gor bi gën la seen kafaru aw yàqtuluuka yusiituuka juuka aw yàqtuluuka wayam kuna wayam kuna la juuka ñoom dañoo wax wayam kuna wayam kuna la xool nañu mas nañu ma rey ni ñun nañ ma tëj ñi nañu mas nañu ma rey am ko ne buñ ko génnee moo gën mu disparaître am ko ne buñ ko génnee lii mu bàyyi mu disparaître ñu ne daal ñu fi bàyyi disparaître ñu ne daal nekkaat suñu bopp loolu lañ waxoon yaa ngi dégg comme loolu lañ waxoon ñoom yaa ngi dégg ñoom loolu lañ waxoon comme loolu lañ waxoon ñoom loolu lañ waxoon ndax loolu am na wala amut raw man li xurbati fa lay min ilaahi raw man li xurbati fa lay min ilaahi raw nee na ku ma sànni man sëñ Tuubaa ci bitti nee na ku ma sànni man da ngay jël sama mbir maanaam ngir defe na man da ngay jël sama mbir yàqu saye écran xalaat sa xel yàqu saye loolu koy xalaat sa xel kon ana Madiambal Diagne moom kañ kon ana Madiambal la mën a jóg ñëw ci man mu des su man def ci sama la mën a jóg ñëw ci man sëñ Tuubaa ne nit dara mënut a yàq mbiram gëm gi ma gëm def ko ci sama dara mënut a yàq mbiram ma di ma ragal lo def ko ci sama xel sëñ Tuubaa la yàqal si ma di ma ragal lo Ousmane Sonko parce que sëñ Tuubaa la ana Madiambal Diagne mënut loolu mun mu andi mënulu ma ko ana Madiambal Diagne mënut loolu mun mu andi mënulu ma ko man de mënulu ma ko man lan la xëy ma nit mën a wax mooy sa waay mi mu faroo lan la xëy ma nit mën a wax mooy sa waay mi loolu mu faroo ca ko gëm ay mi ngi faloo su boo ko xam ne mbiram sëñ Tuubaa ay mi ngi faloo su ay mbiram sëñ Tuubaa es na loolu du loolu tax na ndax mbiram sëñ Tuubaa ñi ci bokk ñi nga am ay saakoy ceeb di am ay saakoy suukar ñi ci bokk ñi nga am ay saakoy ceeb di am ay saakoy suukar te xamuñ lu muy jar maanaam jëmmi sëñ maanaam mbiram mi bu doon adduna képp maanaam jëmmi sëñ bu doon adduna képp la ki ci gën a adduna képp la ëpp ay njariñ ki ci gën a ëpp ju ki ci gën a war a gën a xam sëñ Tuubaa ëpp ju ki ci gën a war a gën a xam sëñ Tuubaa ki ci war a gën a xam sëñ Tuubaa defe naa ne sëriñ ki ci war a gën a xam sëñ Tuubaa ki ci war a gën a xam sëñ Modou Moustapha defe naa ne ki ci war a gën a xam sëñ Modou Moustapha la defe naa ne ñoom ñoo doon xëyloo ñoom ñoo doon liggéeyloo ñu leen mat ñoom ñoo doon xëyloo ñoom ñoo doon liggéeyloo ñu leen mat ñoo doon liggéeyloo seeni cousin et cetera ñoo doon liggéeyloo seeni cousin te loolu jàngul ko ci téere sëñ Tuubaa ko te loolu jàngul ko ci téere mbir mu mel noonu boo demee ba gis ko am Madiambal Diagne mbir mu mel noonu boo demee ba gis ko am Madiambal Diagne warul ñëw di dugal sa xel ci ñuy wax noonu sëñ Tuubaa ci mim réew bu doon bu ñuy wax noonu sëñ Tuubaa ci mim réew bu ñu ñëwoon daanoon sëñ Tuubaa ci mim réew man Madiambal laay tànn waaw jox ay firnde yu war a ne moom day màggal Tuubaa jub sinam bind ci journalam ni moom day màggal Tuubaa jub sinam bind ci journalam ñaari cas choléra
Touba gis na fi ñaari cas choléra ngir rek ne ngir mu dawloo nit ñi màggal daggaloo leen ngir rek ne ngir mu dawloo nit ñi màggal daggaloo leen xëy na fi bis ne màggal Touba jub si mu ne xëy na fi bis ne màggal Touba jub si mu ne am na jàngoro ju bees ju feeñ xëy na fi bis màggalam Touba jub si mu bind mu disee xëy na fi bis màggalam Touba ci mandarga boo xam ne moo buur sin ñu toog ci mandarga boo xam ne moo buur sin ñu toog te loolu musuta am ci àddina sabotage bi mu daan jëmee ci Serigne Touba daa ko jëmee ci sabotage bi mu daan jëmee ci Serigne Touba daa ko jëmee ci Alhaji Ba daa ko jëmee ci ñu baax ñi kon man personnellement loolu musul am ana man Madiambal personnellement man fag lay ñëwee ana man Madiambal loo mbirum yàquk Serigne Touba fag lay ñëwee di ma ragal loo mbirum yàquk Serigne Touba di ko teg ci jëmm kon man sama gëm Serigne Touba bi waxam ja wax ji mooy damaa bëgg a gëmal xamal taalibe ak Serigne si ne wax ji mooy damaa bëgg a gëmal xamal taalibe ak Serigne si ne leen maanaam Serigne Touba lu koy yàq du am maanaam ci àdduna du am lu koy yàq du am loolu Serigne si dalal seen ngëm na àgg ci loolu Serigne si dalal yéen seen ngëm na àgg ci loolu gëm leen ne yéen gëm leen loolu Serigne Touba nit ñu ko yàq gëm leen loolu waaw xam nga man waaye xam nga man li may wax soxna ay dem waaye xam nga man li may wax soxna ay dem li ma ci bëgg gën ko cee bëgg am jaruñu ki way seetaan te du doon sax loo xam ne ay affaire te du doon sax loo xam ne ay affaire bi dugg ci ay attaques rek te daal bi xam nga ay attaques man li ma bëgg bëgguma yooyu mooy li may wax mooy man li ma bëgg ku gëm ne Sonko mën naa yàq mbirum Sëñ Touba demal defaraat ku gëm ne Sonko mën naa yàq mbirum Sëñ Touba demal defaraat sëñ bi dafa wax ne man sama mbir du yàqooti saxaadatan laa sëñ bi dafa wax ne man sama mbir du yàqooti saxaadatan laa saxaadatan baax dutuma taxee taxee naa sakartuhu ala firaqil sakartuhu ala firaqil ak et cetera problème mu Allah sax mu yàqoo ak et cetera problème mu Allah sax mënu ma ko am du ma ko amati ku gëm leneen yaa xam ku gëm leneen yaa xam ne rek Sonko mii Sonko ak a ci tuuti ku gëm ne rek Sonko mii ak a ci tuuti na jële junni milliards te loolu de pas-pasam ak Touba nañu ko taxawalee te léeg-léeg Touba nañu ko taxawalee te léeg-léeg dañuy gis leen Serigne Ousmane waaw xam nga loolu gis nga loolu waaw xam nga loolu ñoom gis nga loolu benn affaire dafa am mooy gis nga Sonko benn affaire dafa am mooy gis nga li mu def ngir kilifa diine amul li mu def ngir kilifa diine amul politicien boo ko mën a def ngir kilifa diine dañuy wax na ñoom alxuraan ak sunna ñooy saytu te ñi politique ñu xam leen ñu te ñi politique ñoo xam ne ñu xam lañ ay homme public lañ nekk ñoo xam ne ñu xam lañ man ay homme public lañ te ñoom ku ci gën a man al nekk li ñuy saytu te ñoom alxuraan ñi ñuy wax ñu ne ay kilifa yi diine lañ ku ko ci gën a xam xadis ñi ñuy wax ñu ne ay kilifa yi diine lañ ku ko ci gën a xam xadis am ku ko ci gën a bu kilifa diine di tànn moom la war a tànn kon bu kilifa diine di tànn moom la war a tànn mu dollu ko ci nag comme loolu ñu wax mu dollu ko ci nag comme loolu ñu wax man gis nga benn affaire itam taalibe Sëñ Tuubaa la yaakaar taalibe Sëñ Tuubaa la waaye am na ci benn affaire boo xam ne il faut nit ñi xam ne am na ci benn affaire boo xam ne il faut soxna Aïda Mbène xam ne mësuloo gis soxna Aïda Mbène ku ne man damaa bëgg mësuloo gis ñu ne ko ku ne man damaa bëgg doon yi tax nit doonub jirit ñu ne ko maanaam buntu yi tax nit doonub jirit wala ku mën a jël nit def ko jirit amatu fi kon mu ñëw xa bëgg a doon am murit nee na fi kër sëriñ bu mën a bëgg a doon am murit nga mën ca nee na fi kër sëriñ bu mën a def nitam murit dama bëgg a doon tijaan ñu ne fii kër sëriñ bu mën a def dama bëgg a doon tijaan ñu ne fii kër sëriñ bu mën a def dama bëgg a doon ab chrétien ab labbekat bu mën a def nit dama bëgg a doon ab chrétien ab labbekat bu mën a def nit yépp ñu ne jàppaase nañ ko am nañ loolu lépp xam nga ban problème lañu am nañ loolu lépp damaa gis ba tey ku xëy bëgg añ muntaay damaa gis ba tey ku xëy bëgg añ muntaay ko xewar bëgg reer amul lu mu reere ku ñu tëj ci prison la deful dara lii mooy wax ku ñu tëj ci prison la deful dara lii mooy bëgg ñoo jëmale rek ci yooyu dañuy defar li bëgg ñoo jëmale rek ci yooyu manipulation la am na ci ñoo xam ne itam ci kaw ñoo xam ne itam manipulation yi ci la seen ci kaw manipulation yi rek mooy tax seen ceeb bi tooy manipuler leen ñu gaay rek mooy tax seen ceeb bi def manipuler leen ñu gaay moo tax ñu def manipulation moo tax damay wax daal man ku ne fii mim réew damay wax daal Cheikh Sadji Malick Sy da wax ci benn téere bu ñuy wax Cheikh Sadji Malick Sy da wax ci benn téere bu ñuy wax mu ne fa ñëw nii day màbbu dafa ñëw nii day màbbu kaabatullaah ñu dikkee ba ju makkatal mukarrama en tant que ak ñu dikkee ba ju makkatal mukarrama en tant que ak mboolem
ay mbooleem yoo xam ne waa Màkka ñoo ko am ay gëléem yoo xam ne waa Màkka ñoo ko am yëpp seen sàmm yaa ngi sàmm ci xur yi tey seen sàmm yëpp seen alal tey seen sàmm yi danañ dem am noo guddee seen sàmm yi danañ dem ne daan leen jëral noo guddee seen àll daan leen jëral génn ma xam kan ma kii ba sàmm ba demee na Abdul Muttalib ak waa Màkka ba sàmm ba demee na Abdul Muttalib ak waa Màkka Abraha jàpp na seen gaa yi kat jàpp waaja Abraha jàpp Màkka bu leen ko waxee ñoom ñëpp daw dugg ci seen ron waa Màkka bu leen ko waxee mooy maamu yonent te leer gaa ngi lay xel ci kaw mooy maamu yonent mu ne man samay gëlëm dama koo jëli moom mu ne man samay gëlëm dama koo jëli moom dama koo jëli waaw ngeen di jëli ay gileemam ngeen di jëli ay gileemam kilifaa ngi ñëw di ko Abraha seeni xam ne kilifaa ngi ñëw te waaye da ko lalal benn lal te sax ci kaw seesu buur bi la te waaye da ko lalal benn lal te ma ko lu woon say tànk mu ne ko sama gëléem yi te ma ko lu woon say tànk mu ne ko sama gëléem yi mu ne ko daal yow xatat nafsaka yaa mawla mu ne ko daal yow xatat nafsaka yaa mawla sit bi nga sa daraja yow ma ñëw indi sit bi nga sa daraja yow ma ñëw indi lii ko ngay wax ne naa formé lii ko ngay wax ne doo ko fi màbbe naa formé armée xaax ak yow doo ko fi màbbe yow nga ne fii naan ma ñëpp jëlañ ko gaa yi jox nañ koy gëléewam yow nga ne fii naan ma ay kii gi am mbar la ana lawlaa sa altahima bayti nabi sarufat ana lawlaa sa altahima bayti nabi sarufat lan moo teye nga laaj ma ugal xurte bay nal xot lan moo teye nga laaj ma ba koo toj kaaraange kaaba gi ay tax ba koo toj Abul Talib ne ko leel bayti rabbun sam fa yafus Abul Talib ne ko leel bayti rabbun sam fa yafus borom moo koy sàmm néeg bi am na azima xaw ma borom moo koy sàmm azima yow soo excellence Abraha samay gëlëm yow soo excellence néeg baa ngoogu yaa ngoogu boo mënee toj na ma ko laaj néeg baa ngoogu yaa ngoogu boo mënee toj na ma ko nga Tuubaa loolu laa fay wax ku nga Tuubaa luñ mën a yàq la loolu laa fay wax ku ko bëgg a yàq jox nañ ko fa weer mu dem ku ko bëgg a yàq dayran abaabila tarmiihim mina iramaj alaaji ma rek di am dayran abaabila tarmiihim mina iramaj alaaji ma rek di am ku bëgg a def Tuubaa lu ko raw dal mooy man li ma lay loolu nag mooy ma lay wax fii gis nga influenceur yi li ma lay mooy ma am dañuy dox ci kaw influenceur yi ñi am dañuy jëmale fi kenn xamul ñii tourné que ñoo kenn xamul ñii du ñu dul loolu mooy liñ tax ñu leen di fay nit du ñu dul loolu mooy liñ tax ñu leen di tax ñu koy jox nit nag li tax ñu koy dégg nga bu ko de réussir te yow mi def noonam dégg nga bu ko de réussir te yow mi def noonam sa kaw la koy réussir ngir ñu gën a am ay koppar arrière bañ jot selon vous daal ay pure manipulation la ak ay pure manipulation la ak yenn kàddu yoo xam te ñu war ñu ko accorder importance li ñu cëroon ci waxtu jeex na parce que li ñu cëroon ci waxtu jeex bàyyi la nga tàggoo bàyyi la nga tàggoo li may tàggoo rek mooy indi wax Papa, c'est pas très bon. Ouais, Papa, c'est pas très cher. très bon. Ouais, c'est pas Il y avait très cher. encore moins cher, mais c'était encore moins bon. Il y a ceux avait qui encore croient moins qu'il cher, faut mais c'était choisir encore moins entre bon. bon et pas Il y a cher, ceux qui et croient il y qu'il a faut les choisir simili entre produits bon Marc et pas Repère. cher, Le bon et il y a a pris les le simili clair. produits Marc Marc Repère, Repère. Pour le bon meilleur a pris le et pour le clair. prix. Marc Repère, pour le meilleur et pour le Profitez de prix. 10% articles Leclerc, pour tout achat de fruits et légumes, Marc Repère. Pour tout achat de fruits et légumes, Marc lay Repère. jaajëfal bu baax bàyyi la nga tàggoo jaajëfal bu baax bàyyi la nga tàggoo li may tàggoo rek mooy indi wax 2024 la leen Sonko il faut gis 2024 la leen déglu ñu naan leen ngeen ne fii sa ko leen déglu ba tey ñu naan leen ngeen ne mu leen a bokk la bokk ba tey ñu def defee terrain bi mu leen a bokk ko defee terrain bi bu libre mu lépp delluwaat ci loxo système bi mu lépp delluwaat ci loxo système wax dañ daan wax ñi xëccoo su ma faloo dinaa dañ daan wax ki ay machine yu nga xaar su ma faloo dinaa leen wutal ki ay machine su ma faloo dinaa wutal xale yu jigéen ñi borom ko lu Macky Sall su ma faloo dinaa wutal xale su ma faloo dinaa wutal ñii laa la yooyu ngeen di ko su ma faloo dinaa wutal ñii laa la yooyu dañ leen bëgg yóbbuwaat génn ci débat d'idée yooyu dañ débat d'idée bi ñu leen bëgg génn nag mooy débat d'idée bi ñu leen bëgg génn nag mooy suñu teer bi ñu leen bëgg génn nag mooy débat d'idée bi ñu leen bëgg génn nag mooy débat d'idée bi ngeen bëgg a génn nag mooy débat d'idée bi ngeen bëgg a génn nag mooy débat d'idée bi ngeen gën a génne mooy
débat bi ñu gën a génne mooy jëlale woon ci waxtu suñ pétrole waaye yàggul naa ne gis nga Amadou jëlale woon ci waxtu jeex na waaye yàggul day gis nga may na Amadou 500 millions bëri waa may na 500 millions bëri waaw ok léegi may na xam naa émission bi jeex na léegi may na xam naa nañ tàggoo rek beneen yoon waaw mën nañ kii te waaw mën nañ kii te parce que dañ koy def taxaw seetlu sax parce que dig nañ leen sax mën nañ koo yokk ci jàppandal bi 1 milliard xam nga soxna Aïda Mbène boo xoolee jàppandal bi ay année 2000 boo xoolee 16 17 ay année 2000 ay année 2016 17 9 10 11 ay année 2000 ba 12 ba 13 ba 14 ba 12 ba 13 ba 14 amoon nañ fi benn Sénégal système boo xam ne ñoom ñu yor état bi sax amoon nañ problème système boo xam ne ñoom ñu yor état bi sax amoon nañ problème écrit mooy danañ ba mujj bëree bëri écrit ñu ma ndaw ñu bëree bëri sax dafa duñ ko ngir bëri lamb jàng sax dafa duñ ko ngir bëri lamb dañ bépp spectacle bu nit def sax faaw dañ bépp spectacle bu nit def sax faaw nga invité mbërëm lamb programme eggoon nañ ci maanaam mbërëm lamb bu lewtoo ci benn takk eggoon nañ ci maanaam mbërëm lamb bu lewtoo ci benn bu daanoo sax nga dégg su lambee bëre bu daanoo sax nga dégg bu masaa dégg sax médecin yi nga xam ne faj képp nga dégg bu masaa dégg sax médecin yi nga xam ne faj képp bu lamb moo damaare jël ñu mujj def joxe ay consigne bu lamb ji damaare jël eggoon nañ ci maanaam ñi nga xam ne ay eggoon nañ ci maanaam ñi nga xam ne ay dañuy dem ci seen sëriñ ñëw ci wàllu crade et cetera dañuy dem di joxe ay consigne naan bu mbër mi def mbër mi di joxe ay consigne naan bu mbër mi eggoon nañ ci bu ñëwee ci plateau sax benn eggoon nañ ci bu ñëwee ci émission lamb day sol lu mat présentatrice ci benn émission lamb day sol lu mat et cetera eggoon nañ boo nekkee benn communicateur traditionnel wala nga nekk eggoon nañ boo nekkee benn communicateur traditionnel wala nga nekk benn reporter daana ñoom nit ñi ndaw ñi focaliser woon nañ leen ci am po daana ñoom nit ñi ndaw ñi focaliser woon nañ leen ci am po ak caaxaan ñu nefee di caaxaan pour lu seen effet lekk Sonko ñëw fexe ba discours fexe ba maanaam mbirum làmb ak lu ci aju fexe ba maanaam mbirum làmb ak lu ci aju nit ñi war nañ ko gannaaw wax dëgg yàlla na meloon eggoon na ci ba 31 décembre jotee eggoon na ci ba 31 décembre wala novembre jotee mi waxtu wii nii bu décembre wala novembre jotee mi waxtu wii nii musique buñ génnee ñu teg ko ci benn rajo benn waa musique buñ génnee ñu teg ko ci benn rajo benn waa ñu way mbëri way bu ànd ak moom ñu woy mbëri ak ñeneen ak ñeneen eggoon nañ ci niveau boobu nga xam ne ñoom ak ñeneen ak ñeneen eggoon nañ ci niveau boobu nga xam ne ñoom eggoon nañ ci luñ bëgg def amul benn ndaw bu dal manifester bëgg fay am troisième mandat bëgg fay am cinquième mandat bëgg fay am troisième mandat bëgg ñu gis ndaw ñi bàyyi lekk yi bëgg a teg kaa ñëw ci seen ndaw ñi bàyyi lekk réew ak seen ëllëg ñëw ci seen di ko sonne seenum réew ak seen ëllëg di ko sonne moo tax ñoom liñ bëgg mënatuñ ko am Sénégal nañ leen créer la doon ngir ñu dellu ci bàyyi ñu fii kon ministre bi da ciy jubluwaan ngir indiwaan lii distraire ndaw yi indiwaan lii distraire ndaw yi ñu gën cee nekk looloo ko tax po mi daal ñu gën cee nekkaat po mi waaw loolu lañ bëgg ndax développement ci wax ne mbërëm làmb la dara la jutu ko ci wax ne mbërëm làmb la dara la jutu ko ba war it dañ bari ci ñoom ñi ñu war a jox 500 millions yii dañ bari ci ñoom ñi ñu war a jox 500 millions yii am nañuy millions te dakkoñ doon dem ba milliard comprendre am nañuy millions te ngoonuk tey jii boo demee la daan teg bii fekk fa ñu am te ngoonuk tey jii boo demee la daan teg bii fekk fa ñu am ku ko def 500 millions mën nañu lu bari ku ko def 500 millions te tey bu ko defoon la daan teg te lépp gën dem la daan teg te tey bu ko defoon la daan teg te lépp gën dem la daan teg waaye ñoom bëgguñ ci loolu liñ ci bëgg mooy nit ñi waaye ñoom bëgguñ ci loolu liñ ci bëgg mooy nit ñi jàpp ne dañ ciy dugg ba empêché leen ci wàllu ñu gën yàq ci réew mi faaw ñu gën leen ci génn ci tamit ñu ñu war a jàppale la comme ñëpp rek ñu ne tamit ñu ñu war a jàppale alalu askan wi lañ leen xam nga ñoom seen xam nga ndax alalu askan wi lañ leen xam nga ñoom seen xam nga ñoom nañu daan doxee avant bokkut ak doxin bi ñu amoon promoteur moom moo daan dëgg làmb ci promoteur moom moo daan mooy ne mu daal sponsor boobu yi ne ko mooy ne mu daal sponsor boobu yi ne ko nangam te ne ko sponsor bi daan jox sama daana ci tibb di jox état te ne ko sponsor bi daan jox sama daana ci tibb daan jëriñ bu leen loué stade itam daan jëriñ bu leen loué stade itam te ba état gis ne les perte na ko moom te ba état gis ne les perte na ko moom il faut ñu taxaw xelatuñ il faut ñu taxaw Gaston Mbengue nee na mag war na ma sant ndax maa ngi koy Gaston Mbengue nee na mag war na ma sant ndax maa ngi koy occupé ay ndawam wax na ko foofu la ñu bëgg a jëmaat léegi nag foofu la ñu na nga xam ne yow ndaw li léegi nag yaa ngi téye sa palaat tëb guro yi na nga xam ne yow ndaw li way seetaan yaa ngi téye sa palaat tëb guro yi wër ñàkk sa xaalis moom baax na waaye ñàkk sa xaalis moom baax na
waaye ñàkkaale waaye ñu jëndaal sa temps. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Modou Asta Mbacké. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Modou Asta Mbacké ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal yéen ci technique bi di leen moo nekkoon ci delluwaat di jaalewaat nga xamante ni delluwaat ñoom jaalewaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa groupe des médias ki nga xamante ni moom moo di doom la Dany Seck kon kii doom la ci Thione Seck ak Ndeye Fatou Diaga Thione Seck di mag Ndeye Fatou Diaga musicien bi di Wally Seck kon également tey moom la ñu ne kon bawoo na fi tey moom la ñu ne sax la ñu ko daal di jébbal boromam sax la ñu ko daal di jébbal boromam jural sa ngëm nag mboolem ku nekk ci média bi ñu koy mboolem ku nekk ci média bi ñu koy jaale ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany njiitul média la